asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi mi Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm tawfiq saadatu daar yi ni ñu ngi koy sàkku ci yéen ñu ngi leen di ziara ci ajuma ji di leen wax aljumaa mubarak mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci tegtal boo xam ne mag ñi daanañ ko def ci ñaare bis yi ñi daa tukki te mooy bis yi nga xam ne moo ne ci semaine bi bis bu nekk ñaare buñ daan tukki amoon na tegtal boo xam ne moom lañ daa bind daa ko sangoo ak sarax boo xam ne moo jagoo ca bis boobee ñu ko daan def nga xam ne bokk na ci da lay dimbali ci sa tukki ba ak it li ñuy tudde ci bis yi nga xam ne am na gaaf xam ne boo demee ba mënoo ñàkk dem ci bis boobu boo defee tegtal yi yàlla mën koo fanq te mooy juróom-ñaari bis yi te bis bi bu dee bisub alxames mag ñi buñ jàppaan bisub alxames daan ci tukki daanañ bind sooratul fathi mooy inaa fatahnaa laka fathan mubiin ba mu jeex moom lañ daa sangoo ca bis ba awaa ñuy dem ñu saraxe am gàtt su fekkee mën nañ ko moo jàppee tukki bisub alxames bu fekkee bisub ajjuma nga jàpp tukki dangay bind la yusabbihu lillahi ba mu jeex saar wi moom ngay sangoo ci bis boobu nga saraxe ñam bu ñuy wax ñam nag mooy loo xam ne dañ ko togg muy ceeb ak wala leneen wala laax bu fekkee da nga jàpp dem bisub gaaw te mooy samedi dangay bind xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon muy sooratul kaafiruuna nga bind ko ñetti yoon moom ngay sangoo bu ko defee booy dem nga génne lu mel ni weccet 100 francs wala 200 wala 350 ak mbalaan mu weex mooy tisi bu weex lu mel ni perkaal 3 meetar nga génn saraxe ko bu fekkee da nga jàpp dem bu fekkee da nga jàpp tukki bisub dibeer mooy dimanche da ngay bind alhaakumu takaasuru saar wi ba mu jeex 3 yoon moom ngay sangoo sooga dem bu ko defee nga génn saabu lu man 3 saabu wala juróom-ñaari saabu mooy sarax bi bu fekkee da nga jàpp dem bisub altine te mooy lundi da ngay bind iqra bismi rabbika allazi xalaq saar wi ba mu jeex moom ngay sangoo ci bis boobu laata ngay dem boo noppee nga génne lu toll lu mat 3 kilo ñebbe 3 kilo mooy doon sarax bi bu fekkee da nga jàpp tukki bisub talaata bu fekkee moom nga jàpp tukki da ngay bind sooratul nasri te mooy iza jaa nasrullahi 3 yoon moom ngay sangoo laata ngay dem bu ko defee nga génn sarax nag benn ginaar bu fekkee da nga jàpp tukki bisub àllarba nga xam ne ñu bari duñ ko tukki nga xam ne ñu bari moom ñaare taamuñ ko tukki bu fekkee nag bisub àllarba mënu cee ñàkk tukki bokk na ci li la ci dimbali nga bind suratul zilzal mooy iza zulzilatil ardu zilzalaha ba mu jeex 3 yoon moom ngay sangoo laata ngay dem bu ko defee nga génne li ñuy tudde ceeb nga génne lu mat 3 kilo ceeb moom ngay génne saraxa ko yi mooy juróom-ñaari bis yi nga xam ne mag ñi ñaare tegtal yi daanañ ko ci def buñ ci masaana bëgg a tukki te muy ndimbal nag lu am solo ak tegtal yoo xam ne ñaare ku koy faral di ko fàggu ci say tukki ñaare doo ci am gàllankoor tamit yu bare da koy fanq te it mën nay leeral yoon wi bul fàtte nag bu dee ci wolof guddi gi mooy njëkk bëccëg bi
bokkul ak tubaab mel na ni bëccëg gi mooy jiitu guddi gi, waaye bu dee ci wàllu wolof nii mën a ko waxee ci takk-takk yi guddi gi mooy jiitu bëccëg yi. maanaam bu fekkoon na bisub àjjuma nga jàpp kon timis alxames ca timis ja bu jant bi sooyee rek xamal ne àjjuma dugg na, mooy guddik àjjuma. maanaam moo tax ma ne la guddi yi mooy jiitu bëccëg yi, loolu nanga ko xamaale bu baax a baax. kon mbokk yi loolu lañ leen indi doon tey ji ci àjjuma ji doon leen ko siyaara, muy yoo xam ne yu mat a jàppale tey koo xam ne fonk nga di ko def ñaare boy tukki dana doon seen ndimbal incha allah. kon ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati